dal leen ak jàmm mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñoo ngi lay fàttali bu fekkee yaa ngi door a jot ci vidéo yi nga abonné te activé cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo buy jaar fii nga mën di ko jot ci sensé lu doy waar xew na ci li nga xamante ni mooy convocation bi nga xamante ni convoqué nañ ko kii di président Ousmane Sonko tey jii ci talaata bi rombo tombé ak le 6 ci décembre 2022 moom kii di Ousmane Sonko war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo ko tuumaloon di Adji Sarr waaye li ci mujjee xew buñ sukkandikoo ci avocat Ousmane Sonko bii di maître Bamba Cissé mu ni juge bii di Maham Diallo ko nee na PV yi nga xamante ni mooy PV enquête bi da koo perte loolu moo waral avocat yi Ousmane Sonko génn maanaam mu nekk lu doy waar loo xamante ni dossier bu toll nii ci gis-gisu El Malick Ndiaye dossier bu toll nii naka la ko lu toll ni juge mën a perte dossier boo xamante ni waral na 14 personnes fukki bakken ak wala boog fukki nit ak ñeent des si atum 2021 ñu ñëw ba tey ñu war a jàmmaarloo maanaam téegante diggante kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo ko tuumal di Adji Sarr juge Maham Diallo woo leen ba ñëw mu ni dafa perte li nga xamante ni kat mooy PV jugement bi maanaam PV enquête bi mu nekk lu doy waar loo xamante ni ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñoo ngi koy naqaru bu baax waaye ba tey ci lu soxal mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr kat ñuy xam le ni kii di Gabriel Kane kat moom mel na moom rek mën na ni mooy koo xamante ni moo jige kii di Adji Sarr ginnaaw avocat yi maanaam moom Gabriel Kane la àndal amul benn mbokkam bu man ni kat kii lii la bokk ak Adji Sarr ñu man ni mu ngi ci foofee ca tribunal palais de justice de Dakar waaye lu yéemeet ba tey ci mbiru député yi nga xamante ni mooy Massata Samba ak Mamadou Niang waaye amoon coow lu doxoon seen diggante ak député Benno Bokk Yaakaar bii di meeru ñibbi di Amy Ndiaye loolee waral na tey jii fi ñuy wax ak yéen ñu buntu kër Serigne Moustapha Sy ca Tiwaawoon ay gendarme ñoo ko fees der maanaam ay takk der bari nañ fa lool ci buntu kër Serigne Moustapha Sy fële ca Tiwaawoon ñu yaakaar ne nag xañ na li ko waral mooy coow li nga xamante ni dox na ci diggante Massata Samba ak Mamadou Niang bi nga xamante ni am nañ ko ak député bii di député Benno Bokk Yaakaar di Amy Ndiaye ñibbi ba fan yee sax ñu gis ay textes yu wane ni procureur joxe na déclaration ni ñooñu ñu ngi leen di wër ngir jàpp leen waaye ni ki démb jot nañ ay information ci ñoom ñu ni député yeekat nëbbatuwun tey dawunu ñu ngi ci seeni soxlo te incha allah ñoo ngi ci réew mi daal demun fenn ba tey ci lu soxal mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr muy confrontation bi nga xamante ni moo waroon am tey kii di Saliou Xelkom gis nañ ko mu def benn vidéo boo xamante ni ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi muy xam le ni kat instant yi dañ koo arrêté ba instant yi mu ngi ci loxoy yoon waaye lan moo waral ñu arrêté ka nag xañ na amaguñ ci information bu leer jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221